kon mbokk yi ngeen jéggal ma ma tàggu leen dem ci yeneen i itte wax naa ba sonn wax naa guddi wax naa bëccëg waaye sama yeddee yi sama waay bi sama fàttali bi sama yeete bi mel na nit ñi dañ ñii gudd fan ba dund romb téeméeri at ñii juddu dee ñii ñàkk wërsëg ba nga xam ne duñ noppalu ci liggéey te duñ am dara ñi nga xam ne duñ sonn mën a dundal seen téeméeri morom fukki at junni at te alquran nee na wala laaxiratu akbaru darajaatin wa akbaru tafdilan alaxira kat ca la ngën a rawante ba rawe ca la ëppalante ba rawe ca la lépp rawante kon nag ku dégg alquran da nga xam ne suñu borom buur la ndax moom dafa libre lu ko soob def amul benn rek ak iman bi am maanaam abandon maanaam démission bi nga xam ne moom la parents yi démissionné parents yi ak yeneen kilifa yi nga jaar ci mbedd mi nga juusu rango yu tàng sotti ko ci sa bët yi ndax am naqar ci ni xale yi mel benn nga yërëm leen wala nga mere leen boo gàttee xel mere leen ndax nii defe boo amee xel nga yërëm leen ndax daa loo xam ne lii dina leen yore leen dimbali gisoo ko amuñu kersa duñu rus duñu ragal ñi dañuy nelaw rek waaye lay daañu yeewu bu ñu deewee ku ci dee da nga yeewu mu ni yamutul maru ala ma asha alayhi wa yuhsharu ala ma mata alayhi nit ca na mu dunde lay dee kon nag rafetalal li ngay dundee bu fekkente ne sa xol bi yépp yaa ngi ko aj ci àdduna yaa ngi ko aj ci leneen loo xam ne du yàlla du yonent bi du diine du lu lay jëriñ ëllëg melowoo sa xol bi melowoo ca la la dee di fekk li gën a tax ñu gën a ragal deewu